ok toujours ci object pronouns yi boo ne I like this telephone bëgg naa téléphone bi where did you buy it mooy fan nga ko jëndee where did you buy it foo ko jëndee how much did you buy it ñaata nga ko jëndee donc kon da ngay gis ne it gi ci téléphone bi ci lay porté wu ba léegi I bought it for 50,000 mooy maa ngi ko jëndee 50,000 do you know Fatou ndax xam nga Fatou yes I know her waaw xam naa ko donc boo ne do you know Fatou xam nga Fatou yes I know her waaw xam naa ko kon her gi day delluwaat ci Fatou maam comme ni ma waxoon daal maanaam object pronouns moom dafay dékku wax ji daal maam day dékku wax ji. lii nii subject and object pronouns xam